au moins sénégalais yi xam nañ ne Bougane nit ku constant la du wax lu mu gëmul. C'est quelqu'un qui a donné tout aux Sénégalais Ousmane Sonko dafa ñàkk liggéeyam pour sénégalais yi. gars yi jaar na leen bu baax a baax Bougane Gueye Dany la ñuy dem déglu ji li mu fi waxoon ay jamono te nee na moom dafa ko saa quoi lépp loo xam ne wax na ko loolu la gëm gars yi nañ dem déglu ji vidéo bi après ñëwaat léegi. au moins sénégalais yi xam nañ ne Bougane nit ku constant la du wax lu mu gëmul Ousmane Sonko bi ñu mujjee wax man ak moom je crois que c'est peut-être il y a un mois ku bëgg réewam laa waxtaanal nit ku am yéene ci réewam laa waxtaanal nit koo xam ne li ko intéressé mooy naka la ñu mën a def ba lii fi nekk jóge fi parce que c'est quelqu'un qui a donné tout aux Sénégalais Ousmane Sonko dafa ñàkk liggéeyam pour Sénégalais yi Ousmane Sonko këram dafa yëngu ngir Sénégalais yi Ousmane Sonko dafa nekk koo xam ne lépp jox na ko Sénégal ba tey jii ñàkk liberté am yegg ba ci santeem di yëngatu donc Ousmane Sonko a tout fait pour ce pays c'est pourquoi les Sénégalais ont besoin de toi vous vous êtes battu Ousmane Sonko lépp lu waroon ci Sénégalais yi def na ko. mais xam nga ni bu laajee nga laaj moom la ñuy jox. non ma ne mais dama gëm ne 2024 man su ma gañee Sénégal te gañewu ma ko ci compétition bu Ousmane Sonko du ma neex dama gëm ne dafa war a bokk benn Sénégalais yi dañ ko soxla moom ci yaakaar bi mu suscité pour les Sénégalais parce que Pastef dafa bokk ci histoire politique bu Sénégal man loolu laa gëm dama la wax ne la encore une fois bokkuma ci ñi nga xam ne dañu wax lu ñu gëmul. jaajëf gars yi maa leen di béggee bu baax a baax di leen wax ngeen di abonné rek di liker di partager vidéo bi gars yi déglu ngeen Bougane Gueye Dany ba pare li nga xam ne loolu la fi waxoon ay jamono Bougane lan moo ma gën a metti si moom day wax di fen bëgg gars yi gëm ay fenam quoi muy waxee xol lay waxee quoi lu mu yéene lay waxee pour sénégalais yi gëm ko quoi pour ñu gëm li nga xam ne loolu lay wax Bougane Gueye nee na dafa kosta quoi lépp loo xam ne rek wax na la ko moom jàppal ne loolu mooy am quoi nee na du daw deuxième du tegg ay waxam lépp loo xam ne wax na ko loolu dëgg la quoi. Bougane Gueye seetaan noonu nañ ko fi ci Walfadjri ci Moustapha Diop bu Walfadjri Bougane Gueye moo fi waxoon ne Ousmane Sonko bu amee candidat boo xam ne teg na ko mu jàkkaarloo ak Macky Sall amul 17 midi à 14h ne moom candidat Ousmane Sonko lay jàppale quoi ndax candidat boobu noonu mooy doon anti système ngeen ñu dem ba ci élection bi nag Bougane Gueye ne day xaar deuxième tour far yàlla deuxième tour amul loolu nag moo dofloo Bougane Gueye ba léegi nii loolu moo ko dofloo ba léegi nii teg ci li mu wax ni ci pap waxal na lu nekk Ousmane Sonko dëgg rek la doon wax nag dëgg rek la doon wax gis ngeen Ousmane Sonko ñàkk na lu ne ngir Sénégal rek gis ngeen Ousmane Sonko bu bëggoon àdduna ak li ci biir jamono yu Macky Sall moom da koy am quoi bu ci xoolul intérêt Sénégal rek moom da koy am Ousmane Sonko Macky Sall tegal na ko lu nekk tegal na ko àdduna ak li ci biir pour mu bàyyi xeex bi ñëw ànd ak moom mais Ousmane Sonko du mës a jaay ngoram alal du tax mu jaay ngoram Ousmane Sonko ay waxi démbam ak ay waxi tam dafa c'est la même quoi benn la booy xool Ousmane Sonko démb bi mu nekkee ci opposition bi ak boo koy xool tey jii nii bi mu nekkee ci pouvoir bi benn la lenn lay xeex lenn moo ko ñor mooy Sénégal jëm ci kanam quoi Bougane nag xamoon na Ousmane ba léegi xam na Ousmane Sonko mais xol bu bon ak soxor ak bañ réew mi moo tax muy taxaw naan day jàkkaarloo pour xeex ak Ousmane Sonko opposant yi fi nekk nii di jéem a taxaw naan dañuy xeex Ousmane Sonko xol bu bon kese leen jàpp li Ousmane Sonko am lañ bëgg te moom mënuñ ko am quoi ndax xam nañ ne Ousmane Sonko Sénégalais moom lañ bëgg Sénégalais moom lañ topp waaw dafa leer loolu moo am quoi Ousmane Sonko du seen morom sax gis ngeen Sonko nee na démb dëgg rek mooy mujj quoi dëgg rek. nee na fen dafa mel ni bant boo xam ne da nga koo weer ci benn miir bu booy déplacer miir bi bant bi daanu loolu mooy fen quoi waxoon na fi tamit ne fen du bee jaaw loolu yëpp am na gars yi yàgg nañ fi taxaw di xeex Ousmane Sonko lu nekk ñu tuumaal ko fi lu nekk ñu def ko fi di ko toroxal di toroxal njabootam di toroxal képp koo xam ne bëgg nga ci parti mais léegi loo gis loolu yëpp ay fen la woon quoi loolu yëpp ay fen la woon léegi lan nga gis léegi nii dëgg bi ñëw na moo tax nekk si dëgg rek moo wóor nekk si dëgg rek moo wóor mais Bougane Gueye Dany mën a fen non man Bougane Gueye Dany comprendre ma ko quoi mais léegi moom feeñ nañ quoi Sonko waxoon naa fi ne naafeq yëpp lay feeñal képp koo xam ne naafeq nga wala fenkat nga wala sàcckat nga wala soskat nga Ousmane Sonko dana la feeñal quoi ndax day génnee jikko gaay benn par benn ku ci nekk jikkoom bu bon bi doon na bu gaay
dina ko génnee ndax moo fi génnee jikkoy Macky Sall ba ñëpp xam ne Macky Sall mii nii assassin la reykatu nit la sàcckat la ñëpp xam nañ loolu noonu léegi. ay Madiambal ay ñoom journaliste yoo xamuñu dara Madiambal Diagne xamul dara de doon nappaate rek Cheikh Yérim xamul dara de doon nappaate rek. bëggee naa leen gars yi jaajëf abonné leen di like di partager vidéo bi jaajëf sama gars yi.